bismillahi rahmaani rahim xaadim rasuulu mi yàlla wóolu man Modou Fall maa ne woon jox naa la saa ruux gi yow maa del siwaat fi zaman jébbal la saa xol bi far saa xel mi yaa ko labal ci géeju xam ak a way sa mbaax gu réy gi ci yow ba ñépp jug di la wër sa mbaax gi rekk kat waral saa mbon gi kenn gisatul yaaram bi yaa ma sagal ndax yaa ma def ma di góor wareef la kon ci masot xadiima ngir di la way ndax mbàkkee ku la am billaahi sant ko war teg cant rek ka waral ma doon géwél di la way ngay géer ci man di ma jox alal ju dul ak sér ak cant daa war a bér ni seet bu ndaw bu ne yem mu jëm ci kër sëriñam ñu koy tëggal ba fajar te war na bépp jullit mu jug te sant la yow te nit ku ñuul ku mu doon ameel na lay bari bor ngir yaay ki tax ba ñu xam ni der bu ñuul wooy ful tubaab ya daan ko sewal tey ñoo ngi raam fi sa kër te naar bi xam na bu wér ni yaa fi wuutu yeneen sallaa wa sallama yal na buur bi dolli ko cër yow ma alastu nga raw fa mulku ak malakut salaatu ala nabi ngay daqe fas bu nga war ba Moustapha ni balee nga jug taxaw ni balee tànneef yu baax ya ko dar nga tànni gaa yi la wër la yàlla jox Moustapha gannaaw ba yow la ko jox ngay ahmadul muntaqa garaatu xut bu nga yor la yàlla may Moustapha gannaaw ba yow la ko may ko weddi nag li ma wax xasiide yi na ko yër jës boog mawaahib ak muqaddimaat yi la way nga taggi ahmadu ba mu xamal la mbóot ya mu yor ngay xaadimul Moustapha di shaa'irul mujtaba di sàmm diina ji tey yow rekk am bi la jër xalifatullahi fil ardi wa mahmadana yaa doon lu ñool màkk mbër ma yàlla jox sunu mbir yaa doon lu siddiqi wal faaruqi sayyidina yaa doon Usmaan ak Ali wahlu badar wa malikin dil masaaya saafi'i abi hanifatin wa hanbal yaa tax ñu xam yi la ngir yaa doon lu Seexu Tijaani sërif bu mag ba ca Faas Chaazili xam na la yow Jeylaani jox na la cër Seex Ibra yaa ko jafal Maam Cerno yaa ko defar Seex Anta yaa ko déer ci géej gi la li nga yor yaa bind ay toni ton ci Moustapha mi fi gën moo tax nga am darajay sax baam yu baax ya ko dar lii fal di fol li di jañ di xëcc yu ak faj lépp nga fi yow mi la tey ndax yaa fi jox ko jar dem naa ba xam ci lu wér ni ñun fi daa joxe cër daa leen fi yéem ak a naw yaa leen joxoon lanu yor Juuf ak Senghor duñu weddi lii ma wax abadan te makki mii bu santul alxaaji baara du gor Juuf ak Senghor duñu weddi lii ma wax abadan te makki mii bu santul alxaaji baara du gor Seex Anta Diop mi feraw ci réew mi ak li ko wër sa ñaan nga dong nga taxoon fu mu dem ñu def ko ni mbër sëñ Saam mi daa ñu xamal islaamu naa ba ñu xam sa géej ji leer yi amu naan moo tax du jàmm du mar rakkam ja baay jiile mbay sax na rek a taxoon mu daan la yéem a ko jox alal jilaw jëm yor kazaalika mbay Babacar Sadiq murid la bu mag sa doom ne Seex Abdulaat dëggal na wax ji bu wér mooy njuga kebe laay wàdd yaay ki taxoon mu daan fi sukk di raam te moo ne woon kilifa réew mépp ak li ko wër laay wàdd yaay ki taxoon mu daan fi sukk di raam te moo ne woon kilifa réew mépp ak li ko wër siggil na yoon wi siggil Seex Saal borom jamono jàmbaar ju mag jëta xirtu waa di Seexu Amar yow am nga ay général yu am garaatu wurus te buñ ñëwee fi sa kër soppeeku ay takk der ba waa Kajoor dajaloo ngir fa laxaa di cëmbul way wii nga tontu keroog sa fit wi làq na ngor xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini tawans jawaa isa tey wuur yaa ngi jug di la wër fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya tey diine ngi bàkku sa kër walastu arju wala axsaa si waa maliki li annahu jalla ndax buur yàlla moom doloor siggil nga waa Sénégal Afrique ñépp la naw Allemagne États-Unis Chine ba Turquie am nga fa kër siggil nga yoonu murit ci dund bi fu mën a dem defar nga it sunu xol alhamdu sant ñu war Tuubaa ngi nii ca kanam làmpam yi leer ni Medine tey lu nu fa gis di ko yéem sab taalu bee ko defar ndax démb àll la woon lëndëm këris ni salaw bari garab ak rab gaynde ki ñëy di fa jur bur yàlla jox la ndigal nga xëy ko sax ci digal murid ba Seex Ibra Faal mu yor semaine di ko gor moo tax ñu naan la borom Tuubaa ndey ki ko moom yaa dàq gaynde mu daw ak segg samp sa kër yow rekk am bi su ndam bu aljana amee ndam 18 safar ku ca bekk yow mal xiyaam dafa mer màggal gi saa yu ñëwee murid yu jug di la kañ di sant kay wane mbég di rey giléem ak xar ñii toggi ñam di ko jox sa gan wi ñey may ndox ñu lay durus xasida quraanu ñee di si kër safar gi saa yu terew sama yi day gën a ful moo tax murid yi la gëm di fonk weeru safar yow rekk yaa jëra am yow rekk yaa jëra xam yow Mbàkke yaa jëra gëm sëriñ nga buy fegaloor Seex Bamba yow ku la am Seex Bamba yow ku la gëm yàlla ak yoneen ba la gëm te yàlla mii ku ko gëm yow mal xiyaam dafa mer waat naa ni waaju la bañ yàlla ak yoneen ba la bañ te yàlla mii ku ko bañ dundam nga day gën a tar ku lay iñaane du bég xolam ba day gën a xat te fu mu demit dana gis sa leer gi mel ni xamar te kenn du xam sa njëriñ ba noppi doon ku la bañ nuurul jamaal ga ci yow gàccal na jant fajar yaa tedd yaa bëri jom tasal la aw doxalin yaa tax ba diina ji law yaa daan tubaab ba fandar yaa tedd yaa bëri jom tasal la aw doxalin yaa tax ba diina ji law yaa daan tubaab ba fandar yaa baaxi ndey ak baay yaa baaxi doom ak sët sërif nga yaa matarooy jukki yonentu nga yor ku mel ni yow amagul te dootu am abadan mbindeef du jëf li nga jëf ndax yàlla mooy ci la ber sa dund gépp nga jox rasulullah mi fi gën sallallaahu alayhi wa sallam ndax xidmatu rekk la ñor
salaatu sitta bi matay sitta mu nekk xat jullee ko tagg yoneen moo tax nga raw kullu mbër nañ sax fi yow abadan ba faw ngay suñu ndey ñu wéy di namp ci yow te yàlla bu mu safer nañ sax ci bëgg la yow cofeel gi ne gën a wér tënkal ñu waaju la bañ ba dootu duñu kar aajo yi murit yi fajal musiba nag ñu fegal xéewal yi ne gën a wal ba kenn du ñëw duñu ger sëriñ bi nag ñu musal ci def lu bon ak a wax nañ sax ci tuuba ko jëf lu baax te cay gën a xir saytaane bu mu ñu mënal naafiq bu mu ñu xamal rambaaj bu mu ñu dugal rambaaj bu mu ñu dugal bu noonu jeeg sunu mbir saytaane bu mu ñu mënal naafiq bu mu ñu xamal rambaaj bu mu ñu dugal bu noonu di yëg sunu mbir waxal borom bi mu def ci dun bi jàmm ko yiw xéewal yu doy te mu far mbas mi di rey ak lor bàkkul sa ndam yi nga am ci dun bi day gën a fas ku def ba sóoru la xam ni yaa di mbër ci lu wér bàkkul sa ndam yi nga am ci dun bi day gën a fës ko def ba sóoru la xam ni yaa di mbër ci lu wër yéefar yi wekk nañu la jullit ñi gëm nañu la iblis mi daan mënu mbër yaatal ku ren dina xar malaaka naw na la am nga taalube jinne it lu yàlla bind ngi ñëw fa yow di sàkku si mbir malaaka naw na la am nga taalube jinne it lu yàlla bind ngi ñëw fa yow di sàkku si mbir leeral nga saagati xol wammat ngay sama xel ci yoonu xam ak roy murit yu baax yi nga yar xaadim rasul jërëjëf cant ak ngërëm li jëlal te mbàkke nang ko jotal ngir cant daa war a biir Seex Muntaxa mi di sab xalifa yàlla na fi sax ba dund junni ci at amina tey gën a wér sumbam yu rëy yi mu naat ci yoon wi yàlla na ko jeel murit yu baax yi ko dal bu kenn xiifa kamar li mub saat yi nga am ci dun bi laa def way di seede ndam yi nga am ci diine yow sunu mbër lim naa fi nag yi ma xam yi nëbb nag ma ko wan ma wax ko ba mu gën a fas sa ndam yi daa war a biir way waa ngi yaay ki ko moom nangul te wax sa borom lu dul lu baax li ma jëf ci dun bi tey na ko far almawtu saa yu ñëwee ban sang suul ma ci pax saa ruux gi yàlla na ko jël tabbal ko jannatu far yow mal xiyaam na ma rus ba dootu xool sama jëf bu nit di xam ngiru naaj mu def la ngay sama ker amina amina ak ko wax amina ci kaw firdawsi yàlla na fa dem te am fa ay këri kër ma julli kon ci rasulillahi ni'matuna salla wa sallam ak saxabaam yu baax ya ko dar ma julli kon ci rasulillahi ni'matuna salla wa sallam ak saxabaam yu baax ya ko dar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Modou Fall bis bu safar